assalamu alaykum wa rahmatullah ma ngi len di nuyu di len ziar wa itali bergamo nuyu na ñep ci kaw ba ci suuf goor ak jigen mag ak ndaw ziar na ñep di len ñaanal jamm diko sax ci yeen wa tay recette bi tay ñu ngi len indil mboroxé tay mboroxé lañu toggu ndawal la ngi ni paré na suñu ndawal buñu paré ci ndawal li li ki la ñu xobu ñam bi ku nek xam nga ko senegal rek lañ koy mëna amé gpi diñu ko indi xobu ñam bi be nek ni li mom saf safal yi la waw oignon yek soplé yek yep soplé baangi ni oignon yi kani salat yek yep luñu wara deub ci saf safal yi buñ ci joggé li suñu xorom la li suñu tamate bi ñi waji ñew rosi la soti ci togg gi buñ ci joggé tamit bu baax suñu tégué dégué ngi ni ñew rek togg suñu mboroxé bu baax buñ ci joggé nak ki suñu brodo saf safal la ñu joggé ci fofu fi nak dañu wal ni suñu latch dañ ko wal ci machine bi ba mu mokk ndax ñu ga ko mëna jëfëndiko buñu paré tamit li suñu kani tëmbal la di kenn gën yéena mako gëna xam waaw yi dal mom mu ngi ni dal ci pax yek ñu sew sewan gejj ak yeet yek tuufa gi yépp nekk ni ki suñu kong buñu lak la mu ngi ni rek dañ ko ci wara ñew def di len wax dal li dal lañuy togge kané bu sew baangi ni ki diwtir bi la waaw diwtir bi la mu ngi ni gis ngeen diwtir baangi ni ñew rek togg nak suñu mboroxé bu ñu joggé ci loolu nak dañuy ñew légui légui dal di togal len boroxe bu aw yon ceb bangi ni ñew def suñu ñak tang bu baax ci ben rek so mu gawa ñal badi buñ ci joggé nak dañuy ñew fi ci cindi ci langi ni ci langi ni baxna legi dañuy jël fi tuti xorom dañuy jël fi tuti xorom rek def ko tuti rek ndax ndawal li mom nak dañ ko xorom ba xare sokko de ci cindi ma sha Allah mu am goo ndax ñak ndawal mom xorom ko rek nga sokko ci def bismillah ni dal lañuy defé tay mboroxé dal tay mom mboroxé mboroxé tay lañuy tok dëkk yalla dal bëgg nañ ko wa mboroxé ba ni ngi def na suñu ndawal ci cëmbi buñ ci jugé nak dañuy jël rek ben kuddu dal ci def suñu tuti saf safal di brodo bi la am goo tuti da xoromon nañ ndawal ba paré wa ñu paré nak daali jël tamit ben kuddu laaj rek daali koy sotti tam ci cilé légui nak fimu nek ni nak dañuy bayyi nak saf safal yeex yépp mo suñu cin bax muy fo cilé rek ndawal li fo cilé ba ci kanam di bax ñu joggé fa nak ki suñu ñanka tang rek ndox ma ngi ni wa ma ñew nak ci besso wa mbokk yi ñu ngi ni ñew nañu légui suñu cin laaj ni bax légui baxna dañuy sorti nak légui suñu tégué dégué tégué dégué baangi ni dang koy yëngal ba mu marché rek ñem tégué dégué sénégal bi ma sha Allah ngora xen mom bo amé sa tégué dégué bu baax rek def sa tigé dégé ba mu baax waaw tigé dégé mom da ngay def ba mu doy rek léegi nag dañ koy bàyyi rek tigé dégé bi fo cindi legi wa legi nak ñu ñew dal di ci def nak suñu yeet bi ak gejj ge mu ngi ni bu ko defé mu gaawa ñoo tuufa bi ñu def ci tam ingrédients yi tam yépp rek mu gaaw ci ñoo wala c'est bon ñu dañuy ñew ubaat ko ba ci kanam cinni ba ca kanam rek ëpp na léegi biñ defee suñu ndox ba pare léegi dañoo def suñu xorom daal di sóol suñu ceeb ceeb baa ngi nii ceeb bi dañ koy fi def rek daal di ko ciy sotti
paré rek da di koy def ni yengal ko am touti ndox ndax li ko boko tayu rek day am touti ndox kon fe day gawa ñoo waye bu mu ñak ndox tek sa xorom masse na yenn ma sha Allah ñu dulu nak ci suñu sauce bi gis ngeen gerte gi def nañ ko mu ngi ni teumb wa am roxe lañu wax dal bi ñew nak ci suñu ingredients da ci sot suñu tamate lank digal ko rek da ni jël nak tout rek té macha yé rek dang koy xaj def ci xaj li ci dis dang koy miske touti ci machine bi rek mu xaw ko dubbu touti rek légui nak dañuy ubat nank mu bar ñu baye mu fo ci ndé rek ba ci kanam ba mbokk yi mi ngi ni légui nak suñu dañu jël nañ xaju nokkas bi mu ngi ni nak légui dañuy ñew waaw oignon yek kani salat yi ak oignon vert bek yep mi ngi ni ak tuuti sablé rek ñu ñew miské ko rek dëpp ko tuuti rek li moy brodé bi xam nga brodé bi mom comme dañu yor ay xalé dañuy def touti touti kané dañ da di ci def touti pobar rek wa laaj bi tam ñu def benn kuddu laaj rek légi nak buñu paré dañ nan yoot nak suñu netatu netatu bi dañ ko ciy def su ko défé nak ñu mëna whisky bu baax sax ba baax bon légui nak dañuy ñëw li netatu poudre la gis nga dañuy ñaar rek def ko ci tuté rek ko wara saf bu baax bu roxé man na saf bu baax baax légi nak fekk suñu cin la nga ni def ko rek di bax ñu ñoo sotti ko ci cin bi dañuy def meta bi rek xaj bi ba ci kanam ñu ñëwaat tool bi parce que ki mooy xobu ñambi bi dañ koy baxal tour ko baxalaat ko tour ko soo ko baxalee ñaar yoon daa di koy tour rek ndax xobu ñambi la xobu ñambi dafay wex soo paree nag ne ko yóot nag daa di koy sotti ci biir bàyyi ko muy foog sa cin boroxe daal lañu wax lépp nga ciy sotti waaw macha allah boroxe daal lañu wax boroxa baa ngi nii suñu tege degee tëmb na suñu ndawalaa ngi nii di foof cindi di def lu ko saf def suñu ingrédient waaw am sa nettatu bu doy waaw bu ñu paree daal léegi nag dañuy bàyyi ñëwaat nag sottiwaat ci nag desatu nokkas bi nekk nii
légui lepp nak lañ ci def tej ko nak mu fo chilli ma sha Allah la fiat mbokki dal li dal lañ wax baye ba ci kanam nak baye mu fof ci li ba bax ba ci kanam ak kanam ba ñu luy ñeer ba ci kanam wa mbokk yi ngeen suñu mboroxé mboroxé baangi ni ma sha Allah ah ñi ni dal ma sha Allah suñu ndawal ñor na suñu gerté ñor na ñu paré nak dañuy ñëw dal di digal dank suñu kom la bi dal di ci def tamit suñu kané soti ci nak suñu diwtir mu tëmb ñu baral ko ba ca kanam ak kanam mu gëna fër bismillah borox bi dal ngi ni di xalé nan boroxe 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 ba ngi ni diw tiru Senegal bi nak lay tax mu neex loko togg mu jox len ko sa travet yi tëmb sa ndawal tëmb sa kaani bu dijj bi ñëw nag tegu ca kawam macha allah macha allah macha allah macha allah mboroxe daal lañu wax suñu mboroxe ngi ni ñu bàyyi ko nag mu baaraat ba ca kanama da kanam ba gën a fer far bu baax a baax gett gi gën a xel génn ànd ak diwtiir bi ak sax safal yi ki sanni nak sa geejju beur mom boko ci xasse ba def sa kongi mom il faut mu ñew rek xulok mom tout rek mbokk yi daal mi ngi ni yi daal moy mboroxe bi ñu ñew nak ci suñu bu ñu paré ñu doli wat tout rek ñu doli wat tout rek diwti wala mboroxe lañu wax daal di baral bayiko ko muy fof ci ni ba ci kanam ñu ñëwaat fii ci ñanka tang bi gis ngeen macha allah loo ko def moom moom tuuti ndox rek ko koy bàyyi moo ko sóore macha allah macha allah daanaka ñor na ñëw ba teewaat rek mu ñor ko ba ci kanam insha allah salaamaaleykum mbokk yi waaw suñu mboroxe pare na ñoo ngi nii nag ñëw nag mboroxe bi daala ngi nii ñeex baa ngi nii pare na di ñëw nag ci suñu bool bi daal ciy def ñeex mi soos bi bismillah mboroxe daal lañu wax macha allah laf cet ëpp na moroxe nañ ko macha allah lafket waaw kom yaa ngi nii kom baa ngi nii ko nii rek àppaar daa di ciy def tam suñu taami macha allah ingrédients yépp ngi ci biir def ci tuuti diw mboroxe daal day am diw day sax diwtiir bu ñu paree nag suñu ñankatam yi nii defal nañ ko ba pare mbokk yi daal lii daal lañ doon togg tey añ suñu mboroxe suñu plat mi ngi nii soos baa ngi nii ñankatam baa ngi nii wax dëgg yàlla na reesal jàmm jërëngeen jëf asalaamaaleykum.